asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. rubrique bi nag tey ñu ñëw ci vidéo bienfait bienfait bi tey day ñëw ci li nga xam moom mooy cere. ñu bëggoon xam professeur cere ak koor. voilà cere déjà rek mais ak koor parce que comme ci weeru koor lañ ne. ndax nit ki ci weeru koor muy utiliser cere yu bari tax baax na ci santeem am. waaw sëñ Pape xam nga cere moom baax na. mais bu dee ci koor gi. am na ci ñoo xamante ni cere bi du leen arrangé maanaam ci nit ki la ci organe bi la. waaw maanaam bu nee cere nag day amaat ay sous partie. waaw dafa am ñoo xam ne mën nañoo lekk cere ci koor gi. maanaam bu fekkee day ànd ak meew wala yu demee noonu. mais bu fekkee cere bi ak ñeex boobaa tamit day indiwaat beneen problème. xam nga yaa ngi comprendre wala. ça dépend ci cere gi li mu àndal. waaw kay parfois. comprendre mais bu dee jëmmi cere ji. parfois moom baax na ci organe bi. ci yaram bi. mais léegi nag bu fekkente ni ki nga xam day xëdd wala sax bu ko neexee mu ndogu moo xam. su fekkee ne daf ko booleeg lu oyof. loo xam ne niinu lu mel ni meew exemple moom la gën a miin ñun. ku cere ak meew loolu du def dara. comprendre waaw donc am na ñoo xam ne mën nañu koy xëddee ba koor gi jeex. am ñoo xam ne sax buñ ndogoo wala ñuy tëdd dinañ lekk cere. mais bu fekkente ni da nga ko booleeg ñeex. léegi nag foofu la problème bi nekk. te problème bi ci nit ñi lay nekk. parce que am na ñoo xam ni ñeex mi soit bu fekkee dafa am tige wala mu am déwlin loolu la ñuy wax xeer ñeeñ ñi gis nga. donc diwlin boobu dafay indil problème. mais bu fekkente ne cere kese moom. nga def ci meew wala yooyu moom baax na. waaw su fekkee tamit nit ki mën na lekk cere yi tamit ak ñeex. te du ko indil benn jafe-jafe moom. tamit amul problème. d'accord waaw mais di nag ci organes yi. ci nit ñi ñoo bokkul. am ñoo xam bu ñu ko lekkee tey nga yërëm leen. wala heure bii bu midi di jot. ñu commencé seen xol yi di tàkk. donc loolu ci nit ki la. mais bu fekkee nag cere am maa jëmmi cere. moom am na ay njëriñ. baax na ci koor gi. baax na ci doomu aadama bi. donc parce que cere moom am na protéine. am na ay fibre. am na kii nu mu tuddati vitamine. am na magnésium. am na fer am na zinc. te amul aliment gras maanaam dafa faible. niinul waaw. léegi nag moo tax léegi nag yow boo ci yokkee niinaay boobu fa la coow li nekk. yaa ko modifié waaw léegi yow boo seetloo Pape. cere tam xarit li tax muy am problème mooy buñ ko bëeree bomb xam nga li naan bomb ak yooyu. def ci bokkul. siim ko yooyu. siim ko waaw léegi boo gisee yow cere boobu buy fanaan ba moytu di forox. si day yàqu. nag waaw c'est vrai dañ ci def ñeex di ko kii waa kay gis nga pour mu niin. waa kay léegi nag loolu moo tax baaxul. léegi nag noonu muy yàqoo peut-être mën na am noonu lay def ci nit ki doomu aadama yi. gis nga ci yaram bi bu koy lekk. donc noonu lay demee mais bu fekkee nag cere kese bi moo tax ñuy wax mu nekk couscous normal. kooku moom macha allah baax na. kon mi ngi dépendre daal ci li nga ko booleel. ci li nga koy booleel waaw. mais cere moom baax na en tout temps. koor ak ñàkk koor waaw. léegi nag ki amee jabet moom. man toujours damay wax ni nay wàññi cere. waaw cere ak jabet moom àndul. bon sama expérience la man loolu science trouvé bu ko de. mais man sama expérience la. waaw ñi am jabet nañu moytu cere. parce que dafa am ci ñoo xam ni cere day yéegal seen jabet. am na ci ñenn donc moo tax may wax loolu. d'accord waaw loolu yaakaar naa leer na kon. waaw kon ñu lay remercier kon lekkatu cere ñu bàyyi loolu xel baax a baax. jërëjëf kon ñu ngi lay jox rendez-vous semaine prochaine wala boog astafurlah vidéo bi ñëw parce que des nañu benn vidéo ci semaine bi. benn enregistrement ci semaine bi. muy rubrique économique bi. waaw économique bi incha allah. moom boobu ci lan nga ñuy. ci cere encore nañ dem ci cere rek. économie cere. waaw cere rek am na économie am na filière bu baax macha allah kon ñu jox rendez-vous gars yi vidéo bi di ñëw. nga waxtaane économie cere incha allah nit di def boobu la def business ci cere incha allah xam naa njóobeen moom dinañ ko seetaan bu baax a baax. jërëjëf sëñ Pape.